salaamaaleykum gars yi ziar naa leen bu baax a baax yéen a ngi am jàmm sama gars yi réeroo am na si diggante ki nga xam ne mooy Ismaïla Madior Fall ak ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Gueye gars yi nañ leen dem déglu ji seen ñaari version yi ngeen dégg bu baax a baax li nga xam ne Serigne Bassirou Gueye wax na ko ak li nga xam ne Ismaïla Madior Fall wax na ko ñu dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi. fii nag bi ñu ñëwee juge bi ne man de du ma ko jàppee viol acquitté wu ma ko pour viol de acquitté naa ko pour menace de mort waaye acquitté wu ma ko pour viol dama disqualifié feewu viol boobu indi ko mu nekk corruption de la jeunesse te loolu juge d'instruction ba defoon ordonnance bi ne bi ma defee sama instruction ba pare damaa wax ñu topp ko mu ne waaye dama ne nañ ko topp pour viol juge d'instruction waaye nañ ko topp pour pratique corruptrice de la jeunesse loolu nag dama koy wax di fa taxaw daf ci tomb ndaxte dama dégg ñu naan lu tax ñuy condamné ko loo xamante ni juge d'instruction waxu ko woon ankay juge waxoon na ko bu baax juge bi dafa ne woon nañ ko poursuivre pour viol wala nañ ko poursuivre tamit pour pratique corruptrice de la jeunesse juge bi nag bi muy ñëw jël sama réquisitoire introductif le 9 février incitation Ndeye Khady Ndiaye ñi ko toppee incitation à la débauche diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs ak complicité de viol Ousmane Sonko ñu toppee ko viol ak menace de mort ana proxénétisme juge bi tam bi ñu koy inculpé loolu la ko inculpé waxul proxénétisme juge bi ñu koy renvoyé loolu la ko renvoyé amul proxénétisme. yéen a ko déggandoo dégg ngeen ñaari version yépp waaw man moom sama xam-xam màccul ci affaire yoon màccul ci affaire droit waaye yéen a ko déggandoo li nga xam ne loolu la Ismaïla Madior wax dégg ngeen ko bu baax a baax li nga xam ne loolu lañ doon toppee Ousmane Sonko ak li nga xam ne loolu lañ ko toppeewul dégg ngeen tamit Serigne Bassirou Gueye lan la wax li nga xam ne loolu lañ toppee ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak li nga xam ne toppewuñ ko loolu ñun ñëpp a ko déggandoo waaw yéenay jugé nag waaw seeni wax rek laa leen tegal yéenay jugé affaire bi leer na naññe kii dafa wax li kii ñëwaat wax lii waaw te ñoom lañ fi teg quoi ñoom ñooy suñuy njiit quoi ñoom lañ fi teg waa léegi nan lañ ci mën a juger quoi ñun lan lañ ci mën a wax lii day wane ne dossier bi dara nekku si loolu lay wane dossier bi vide képp a ko xam waaw ñoom nag bu leen neexee kii ñëw wax lii kee ñëw wax lii mais du mujj fenn quoi ci ñoom du mujj fenn mais gars yaa ngi fi de lu fi waaye teg loo xam ne tegul gars yi dañ koy teg indi la nga xam ne loolu moo war a tegu ñu teg ko loolu mooy yoon dëkk bi dafa war a dox ci yoon dox ci droit su fekkee bëgg ngeen jàmm am dégg naa benn sëriñ bu mag naan jàmm du am foo xam ne dëgg amu fa loolu ñépp a ko xam dafa leer sama gaay ngir yàlla nañ doxal dëgg ci dëkk bi suñ bëggee jàmm am Sénégal nañ fi doxal dëgg bu njëkk li taxoon ñu naan Sénégal pays de la teranga gars yi dañu dëkkoon di ñu nax rek ñu nangu di ñu jaay doole ñu nangu instant bii nag dem nañ bu xàmmee fippu moo tax instant bii nii ñi nga xam ne ñoo ñu doon nax nanguñ loolu quoi moo tax jàmm mënu fee am daa dëkk moom fu jàmm amul fu dëgg amul jàmm mënu faa am léegi nag am na loo xam ne dañ ko doon nangu bu njëkk léegi dañ koy bañ loolu kese moo indi problème bi dañu doon nax ñu nangu léegi yeewu nañ nangootuñu kenn nax ñi ñu doon nax ñoom dañu bëgg di continuer dañu nax ba léegi nii te ñu nangootuñu loolu moo tax jàmm mën a fi am loolu kese mooy problème mu Sénégal instant bii nii mais instant bii nii suñu bëggoon jàmm dellu si tey da ñëpp doxal dëgg ñëpp buñ doxalee dëgg rek ñëpp am jàmm après mu jeex quoi loolu kese mooy régler situation bi instant fu mu toll te dëgg am jàmm am dëgg amul jàmm du am kese jaajëf gars yi vidéo foofu lañ ko yemale abonné leen aimé vidéo bi partagé yéen a ma gën a xam ñoo ngi ñëw ci yeneen i vidéo jaajëf gars yi bëgg naa la bu baax a baax ba beneen vidéo jaajëf